asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata fukki fan ak juróom-ñett ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la bisub talaata bi li ñu ciy tere wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanuk bés bi yow yàlla nag ma saxal ci wax ja di aji sax ci dunduk àddina ak ci alaaxira allahuma sabitni bil qawli saabiti fi lxayaati dunya wa fi l axira allahuma sabitni bil qawli saabiti fi lxayaati dunya wa fi l axira aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquraan ne wax nañu ñoom yahuud yeeg nasaraan yi ne kenn du dugg àjjana ku dul ku nekk yahuud wala nasaraan loolu nag seen mbébét la ñoom yow yonente bi yàlla bi tontu leen ne leen indi leen seenu lay ndegam ñu dëggu ngeen suratul baqara aya téeméer ak fukk ak benn wa qaalu lan yadxula aljannata illa man kaana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. sadaqallaahu al-aziim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci riba ji gën a bon ci riba yi mooy di xuus ci deru ab julit di ca wax lu bon ci lu dul jenn àq. xadis bi abu daawud génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna min arba riba al istitaalatu fi ardi al muslim bi xayri xaq axrajahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h02 juróom benn waxtu yu tegal ñaari simili tisbaar 13h25 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom takkusaan 16h25 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom timis 18h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn gee 19h52 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar di so 18h37 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.